ومن أقر بالوجوب وامتنع من فعلها ولا له عذر يقع فإنه مؤخر حتى يجي وقت الصلاة لقبول قد رجي ثم يؤمر بها وتبقى من الضروري ركعة ويبقى من غير ما فاتحة ولا اعتدال لأجل صون دمه بلا نكال فإن أبى قتله ذو الأمر بالسيف حدا دون قتل الكفر ولو تندم وقال أفعل لخوف مهلك فليس يقبل ولا يلي صلاته ذو فضل لكي يكون زاجرا للمثل والقبر لا يطمس بل يسنم لأنه عند الشيوخ مسلم نص بذا الحكم الإمام العوفي عليه رضوان منير جوفي نينا ومن كو خامن نك أقر سخلنا بالوجوب ci warga وامتنع waaye terewuna min fi'liha ci def ga def ko moom julli gi min fi'liha ci def ko ci julli wala lahu te déet mu koy ñeel udrun aw lay yaqa woowu dana tàbbi fa innahu nako moom moo xarun ku ñu yeexe la xataa yaji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julli wa li qabulin ngir ak nangu qadru ji googa yaakaareef na ko summa te yumaru topp def na ko digal nag bi haa ci julli ga aw tabqa ba dana des min daruri ci waxtu daruri wa rakaatun benn rakka wa yabqa ta mu des moom waxtu wi min gayri ma fatihatin ci dul fatiha wala ictidaal du jaagee nag ak yamoo li ajli sawni damihi ngir digum ñoŋal dareetam bilaa nakaal ci dul mettital bu ñëwee ba àgg foofu fa in aba bu continuer di bañ fa in aba ndem bañ na qatalahu na ko rey zul amri borom digal li muy ki nga xam ne baatub jullit ñi ci loxoom la nekk muy imaam ji bi sayfi ci jaasi xaddan rayu gétan duuna qatli kufri ci lu rayu kéefër nee na koo xam ne nag moom nee na gëm na ne julli war na nee na waaw xam naa ne yàllaa ko farataal yàlla moo ne wa aqimu salaat yàlla moo ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xamsu salawaatin katabahunna allah xam naa ne farata la waaye nag man dama ko du def benn mu ne dafa tàyyel wala mu naan samay raba ma koy tere wala mu nangam ak nangam comme tappale yi ñi koy bàyyi di wax rek ala kulli xaal gëm na ne yàlla waral na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waral na ko waaye dafa am leneen lu muy laye dégg nga kooku moom du ab yéefar koo xam ne du julli waaye xëy na maanaam tegu ñëkku ne dafa weddi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax aay yooyu weddi wul ne waxi yàlla la xadis yi itam weddi wul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te li mu wax dëgg la waaye dafa am faneen fu mu bëgg a laye waneen daal xëy na maanaam bañ koy wax taxutoon wala yu mel noonu wala daal mu bëgg ko ala kulli xaal daal xam na ne weddiwut yàlla waaye nag dafa lànk julli rek kooku Sëñ Tuubaa nee na kooku moom amees na yaakaar ci ne buñ jëflantee ak moom dana julli ginnaaw nangu na ne war na rek waxtu julli wuñ njëkk a jot dañ koy yéexe ba waxtu julli jot bis bañ waxtu wañ xamee ne moom mi ngi lànk julli dañuy bàyyi waxtu julli wañ njëkk a jot bu waxtu wa duggee rek ñu tàmbali di ko soñ ci julli di ko ci xiirtal mënees na koo xupp mënees na koo bégal xamal ko julli ak ngëneel yi ci nekk ak njariñ yi ci nekk tuyaaba ji ci nekk ak ni ko yàlla fonke gën ko cee yee xuppaat ko itam ne ko bis boo xoolee bañ rey la ci lii sa mujj gu ñaaw ngay am wax ko wax yu mel noonu mënees na koo dóor sax ak lépp loo xam ne jàpp na buñ ko defee rek dana xupp ba deltu ginnaaw ci caay-caay googu mu nekk continuer di nekk ci loolu rek la ñuy nekk nag di ko digal di ko ci soññu ba nga xamee ne waxtu julli woowu ñu nekk noonu benn rakka mootee waxtu wi génn te rakka boobu kat day nekk rakka boo xamee ne du am fatiha du am yamoo xam nga am rakka boo ko doon kalkin boo ci calculer fatiha kalkin ci yamoo kalkin ci mboolem farata yi am wuute yëpp doonte génne woo ci sunna yi sax boo ci calculalee yooyu rakka bi day gën a gudd mën naa mat ab minute waaye nag boo ci calculut yooyu nga xam ne kàbbaru armal rukuu siggi ci rukuu bi sujjóot siggi ci sujjóot bi muy farata yi amul wuute kese nga ci calcul kon sàkkaatuma sunna yi moom doo ko calculaale rakka bi day gën a gàtt kon rakka bi mën naa nekk sax juróomi seconde waaw maanaam li mu bëgg a wax mooy kon ba nattale bu mujj bi ngay jël mooy bul bàyyi ba nga xam ne waxtu wi 1 minute moo ci des nga ray ko déedéet dangay bàyyi ba nga xam ne juróomi seconde moo ci des ndax day nekk rakka bu gàtt
rakka boo xam ne rakka bu gàtt rakka boo xam ne maanaam doo ci calculaale fatiha doo ci calculaale yemoo mboolem farata yi am wuute yëpp sax doo leen ci calculaale lu mel ne dal ak yooyu waaw li tax ñuy def loolu li tax rakka bi duñ ci calculaale fatiha duñ ci calculaale yemoo duñ ci calculaale dal mboolem farata yi am wuute duñ ko ci calculaale li ko waral mooy dañoo bëgg a ñoŋal deretam rek xam nga maanaam bañ koo gaaw a rey daal maanaam ndax rey nit dañ koy teelu dañuy dem ba sës mboolem bépp buntu buñ mën a am rek kii nañ ko jël nañ ko dem ba nga xamee ne farata yi am wuute yëpp rotal nañ ko buñ demee ba def loolu nag mu continuer di lànk foofu nag sañees na koo rey moom waaye nag rey gii duut ne lañ koo jàppee ab yéefar xam nga ki njëkkoon a jàng ca dars bali jàll mooy ki am dafa weddi war ak julli ko xoom dañ koy rey ngir jàppe ko ab yéefar kii nag moom rey giñ koy yor rey du ngir jàppe ko ab yéefar déedéet waaye ngir yar ko lañ ci jublu loolu mooy géttan reyu géttan mooy rey goo xam ne yar ko rek lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci weddiloo ko jubluwuñ ne dañ koo jàppee yéefar waaw loolu la wax daal ne fa in abaabu bañee qatalahu na ko rey dul amri borom digal li bi say fi ci jaasi xaddan reyu géttan mooy rey goo xam ne géttan ko ak yar ko lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci jubluwuñ ci def ko bi yéefar wa tax mu ne duuna qatli kufri ci reyu kéefar walaw tanaddama doonte rëccu na wa xaala mu wax ne afaal dinaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fa lay sa yuqbal deefu ko nangu nee na buñ demoon ba di ko bëgg a rey mu daal di wax ne waa bàyyi leen ma dinaa julli loolu du tax ñu bàyyi ko de loolu dañuy jàpp ne ragal dee rek moo tax mu di ko wax akuk rëccu rek la waaye nag bu fekkoonte ne dafa yor njàpp ñu dem ba nga xam ne reyee ci des day xàcc jaasi ci rek mu daal di gaaw kàbbar foofu moom kenn waratu koo rey foofu moom nañ ko xàccal nañ bàyyi jaasi waaw nañ ko bàyyi nee na walaa yeli te du féetewoo salaatahu ak julleem zu fadli borom ngëneel muy nit ku baax rek loolu liñ ci jublu li koy yekku na ngir mu nekk zaajiran di jàjj zaajiran di jàjj lil misli ñeel kemm nee na bu kii jullit la moom buñ ko rayee ba noppi danañ ko jullee danañ ko sang danañ ko jullee danañ ko suul ci armée li jullit ñi danañ ko suul comme ni ñuy suulee jullit ñi itam waaye nag yooyu yëpp bëgguñ nit ku baax di ko defal ka koy sang day nekk maanaam nit ku baax liñ jul mooy nit koo xam ne ku nit ñi yéem ci ak mbaax la ku baax dëgg moom fi xaqiqa yàlla rek ko xam waaye nit koo xamee ne nit ñi jàppee nañ ko ku baax nga xam ne koo xamee ne moom ci boppam xam na ne baaxut waaye nit ñee ko jàppe ku baax kooku waru koo jullee waaw maanaam ku baax ci bëti nit ñi lañ ci jublu loolu lañ jublu mooy xupp ay moroomam bu ko defee dañuy wut nit koo xamee daal xëy na ku xaw a sàggan la sax ci waa mbirum diine kookaa koy sang moo koy jullee moo koy suul ndax xam nga yooyu yëpp bu la ko nit ku baax defalee ak tin lay doon day mel ne mi ngi lay tin di la sàkkul yërmande yàlla léegi nag bu fekkente ne nit ki ba mu faatoo bañ koy denc benn nit ku baax defalu ko benn ci yi loolu wax dëgg yàlla dalul gàn gu rafet kenn bëgg ko bu ko defee loolu noonu dana tax ay xupp ay moroomam ba ñoom ñi daan def loolu di ñàkk a julli dootuñ ko defati waaw wal xabru bàmmel ba nag laa yut masu deefu ko maasale mooy deefu ko def mu bañ a amub jàll maasale ko rek ba li fi nekk yu san na mu def na ko jégéenal mooy def na ko def mu mel ne jigéenu gëleem mooy mu am ab jug-jug mu nekk ab jàll waaw mu am lu ci xaw a jug ci kaw nii amub jàll comme bàmmeeli jullit ñi ni muy def rek li annahu ngir naka moom inda shuyuxi fa sëriñ sa muslimun ab jullit la ndax moom li wér mooy jullit la donte danañ tuxale jële ci ku mel ne ibnu habib mu naan yéefar la ibnu habib borom xam-xam la toxal nañ ci moom mu naan yéefar la waaye li wér moom mooy jullit la nassa yaxal na bilal xukmi ci bii atte al imaamu imaam ja al aw fii kay ko jëkk aw fii alayhi yàlla nekk si moom ridwaanu mu niiri jaw fii ngërëmul aji leeral sama xol tama yàlla nee na lii ma wax daal imaamul aw fii andi na ko ci téeréem waaw imaam aw fii borom xam-xam bu mag la nee na li may wax ni andi na ko ci téeréem yàlla na ko suñ borom yokku ngërëm wa man aqarra ku saxal nag bil wujubi ci war ga wam tanaata mu terewu min fi'liha ci def ko moom julli gi wala lahu te déet mu koy ñel udrun aw lay yaqaawo dana tàbbi fa innahu naka moom waxarun ku ñu yeexe la xataa ji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julli wa li qabulin ngir ak nangu qadru ji goog yaakaar def na ko summa ta yumaru topp def na ko digal bi haa ci julli ga aw tabqa ba dana des min ad-daruri ci waxtu daruri yi wax rakatun benn rakka wa yabqaata mu des min gayri ma fatihatin ci dul fatiha wala atidaal du jàggéen ak yemoo
li ajli sawni damihi ngir dugum ñoŋal dareetam bilaa nakaal ci lu mettital fa in aba ndem bañ na qatalahu nako rey dul amri borom digal la bi say fi jaasi xaddan reyu gétan duna qatli kufli ci du reyu kéefar walaw tanaddama doonte reccu na wa qaala mu wax ne afaalu dinaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fa laysa yuqbalu deefu ko nangu wala yali te déet muy féete woo salaatahu ak julleem zu fadli borom ngëneel li kay yakuna ngir mu nekk zaajiran di jaaji lil misli ñel kemma wal qabru bàmmeel ba laa yutmasu deefu ko maasale bal li fi nekk yu sanna mu def na ko jegéenal li annahu ngir naka moom inda shuyuuxi fa sëriñ sa muslimun ab julit la nasta yaxal na def na ko jegéenal mooy def na ko def ab jal comme jal boo xam ne day doon ak jigéenu gëléem mooy loolu di xaw a mel ni ak pucc ci kaw ginnaaw gi nasta yaxal na muy bind na rek bind gu leer naññ bi al xukmi ci bii àtte al imaam ja al aw fii kay ko jëkk aw fii alayhi yàlla nekk ci moom ridwaanu mu nii di jëw fii ngërëmul aji leeral sama xol te mooy yàlla waaw yàlla mi nga xam ne daal moo leeral sama xol yàlla defal al imaam aw fii ngërëm